Saint-Valentin fête des amoureux, fête bi ñuy def pour ñi nga xam ne dañoo bëggante, def ko ci bés bi Abdullahi jëloon yaay Aminata, def leen ko ci bés bi yonent bi jëloon yaay Xadijatu, def leen ko ci bés bi yonent bi jëloon yaay Aïcha, def leen ko ci bés bi Seydina Aliou jëloon yaay Aïcha Fatima. Saint-Valentin moo leen catholique yi ñoom ñoo ko moom. saint mooy ku sell ki ci catholique, waxuma saint xaj de, saint bi SAINT, saint xaj boobale CH la, IEN, saint xaj. saint mooy ku sell, mooy xiddis. kon Saint-Valentin képp ku ci jënd cadeau jox ko sa jabar, da nga jël xaal jox ko sa soxna biir safara.